ni ko daan defee ñoo ngi seen émission ngay wax sa bopp waaw di profité di ñaanal tamit Youssou Ndour ak Aba yàlla nañ siiw waaw ñu ngi demoon nag caaro yi fekk ñu ko fa waaw booy bu am jom ak nii demoon caaro yi fekk ñu fa tey nag ñu ñëwoon këram bëggoon a waxtaan ak moom waaw yaa ma gën a xam di la xamal yow Garas ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay sama gars yi. émission la ngay wax sa bopp moo fi ñëwoon. waaw seet si la waaw bëgg nag xamal nga yow man ngay wax sa bopp. waaw li ma sama bopp mooy dinaa ko sant yàlla ci sant bi maa ngi sant suma ñaari waajur. waaw di sant daal sama gars yi di sant ñëpp. waaw di leen wax ne kontaan naa si émission bi. waaw parce que lii rafet la lu naaj la waaw di siyaar boo am télé bi waaw di leen wax di kontaan naa KF ak cameraman bi ñëpp maa leen di siyaar quoi. waaw li may wax si émission bi moom mooy neex na alhamdulilah macha allah. mais waxul wax sa bopp dara yow lan ngay wax sa bopp lan la bëgg a wax. waaw man sama bopp man li may wax maa ngi tudd Sëñ Fallou waaw maa ngi dëkk Canada saa bu ma xëyee nag maa ngi dem di liggéey maa ngi joobi waaw alhamdulilah maa ngi taxale daal yaa ma gën a xam waaw di wax booy tamit jeunes yi nañ liggéey parce que àdduna moom liggéey rek mooy am solo quoi. man xool si yow quoi waaw sans xool si man sax nañ xool si ñeneen ñi parce que tamit gis nañ gars yi développement yi am si réew mi dañuy toog naan dëkk bi daa métti dëgg la dëkk bi daa métti mais tamit amul si loo jàpp boo jàppee si dara yàlla dimbali la quoi mais di tëdd xam nga heure bu neex yow naan dëkk bi daa métti amul njëriñ daal waaw man moom wax dëgg yàlla maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla daal même bu nekkee 100 francs maa ngi koy wàccaale journée baax na waaw kon baax yéen ñoo ko gisandoo waaw di profité xam nga xel day fàtt maa ngi lay nuyu waa Thiaroye xam naa dañu leen a fàtte bu baax waaw nga xel day fàtt di nuyu waa Guédiawaye waaw fi mu juddoo Canada fi laa màggee yaroo fi di nuyu sama gars yëpp ñoom Abdou Touré ñoom ab Faye ñoom Toos Diego ñoom Talsir sama copain ko grand jour la moom ñoom yàlla dina ko defal jàmm ay ñoom Lixi di nuyu ay ñoom Babacar waaw ñoom Youssou Ndiaye ñoom Modou Gueye ñoom samay gars la ay ñoom Serigne ñoom gars yëpp waaw ñoom Abdou Touré wax naa ko waaw ñoom ñëpp sama gars yi waaw di gërëm tamit sama papa ak sama yaay waaw di nga jox beneen numéro waaw di profité tamit di ñaanal Youssou Ndour ak Aba yàlla nañ siiw ñoo ngi dem ba beneen jaajëf waay